na nga def naka yi tey ñu ngi sant bu baax kay. ana waa Espagne yaa ngi Espagne ndax na waaw maa ngi Espagne waaw ñëwaguma waaw maa ngi waaw waaw Espagne. dëgg la ndeysaan déglu nga waxtaan wi waaw ma déglu naa soxna si. waaw ay ca ñu bàyyi la nga kii nga participer ci waxtaan wi ñu ngi rafetlu bu baax a baax jotaay bi am na solo. am na solo ndax wax dëgg yàlla ñu ngi la sant bu baax itam wax dëgg ndax lii yëpp baax na loolu ci dana yee askan wi bu baax a baax a baax. ndax jamono ji yàqu na yàqu boo xamante dafa doon foo xam daa mel ne njaboot gi ñu bëgg a ëpp doole waajur yi. dëgg la waaw te nag daanaka rek boo gisee bitim réew dañ cee laxasu am ci doole lool. dëgg la wallaay ndeysaan ndax ñun fii nii dund nii wax dëgg gis nañ ne dayo li ñu jox xale dayo bi ñu jox xale ak jigéen dafa ëpp. te dem na nag ba jural leen jafe-jafe yoo xamante ne dañ ci mënul a génn waaye nag daanaka moom buñ ci mënoon a génn ci. ndax daanaka yow sa doom boo demee ba amatu ci moom benn droit léegi moom daanaka mooy kilifa gi mooy dogal. bu dee jigéen mooy dogal. waaw xanaa soxna yi moom soxna si li ñu koy sant rek mooy que moom wax dëgg yàlla ni mu waxee. waaw itam dooleel na góor ñi itam. dëgg la wallaay ndeysaan waaw dooleel wax dëgg yàlla ci waxtaan man déglu naa ko mais dooleel na góor ñi itam. ndax boole na ci xale yu góor yi. comme ni mu proté ni mu waxee xale yu jigéen yi wax na itam ak xale yu góor yi. waaw dëgg la waaw wallaay ndeysaan waaw ba tax na li am solo mooy mag ñi lañ daan wax bu jëkk maanaam boo amee sa doom bu dee góor. na dem daara. wala mu dem jàngi doxandéem. wala mu dem quartier. nga mag ñi soldat li ñu daan wax quartier. dem militaire soldat li ñu daan wax quartier. waaw lan ko daan wax waaw dëgg la. waaw dafa doon ñett yooyu boo si jógee. moom boo ñëwee da nga xam fi nga li nga moom ak li keneen moom. bu wér sax bu wér. léegi nag ko léegi nag moom daanaka moom sa doom bu xasee moom boo ko doon commandé bu xasee man tuuti rek yor dara da nga ko doon commencé rus. waaw dëgg la. waaw te bu ko defee nag daanaka moom nañ ko waxatee moom mbégteel xale yi mooy jooyi mag ñi. non nga dëgg de waaw te lañ xale moom defe naa ne jooyi gone moo gën a woyof jooyi mag. te gone yi li ñuy tëtëte nag ku ci dugg ci gaala wali rek ne ana mère bi wala ana paa bi. waaw bu wér sax wér. waaw ku ci dugg ci jafe-jafe daal di commencé laaj say waju. waaw nga xam ne kon léegi moom wax dëgg yàlla jamono ji moom toll foo xam ne waaw dañ leen jéem a waxtaan rek ku mel ne soxna si ñu koy dooleel. ak ñu mel ne ñoom te ñuy boole ci itam ñoo xamante ne di gën a dooleel borom kër yi. ndax xam naa ne Touba moom jàpp naa ne xanaa feneen la ñuy wax waaye Touba moom wax dëgg yàlla moom li fi nekk dal na suñu xel daal moom. ndax itam gis naa bi ñu fi bëggee dugal parité bu nga xamante ne góor ñi dañuy commencé jigéen ñi bëgg a yem ak góor ñi te am na jigéen soxna yoo xam ne man seetaan na li ñoo taxaw ñoom lànkal ko seen bopp. waaw xam nga soxna su mel noonu du jël doomam mukk di ko teg ci kayu waajuram. déedéet. waaw te ba pare itam tubaab yi li ñu bëgg mooy yàq suñu jikko yi ndax buñ ne léegi yow xale bu am moins de 18 ans boo ko mayee am problème. waaw te boo demee ci école yi xale yi moins de 18 ans yi ñu ngi ëmb. jot moom li mu waxaat sax lu seetloo nee na même ki nga xam marié bi nekk ci kër sa kër sa jabar nga soxla ko mu lànk nga forcé ko ba séeg moom bu demee nee na viol lan koy jàppe mën nañ la cee tëj wala mën nañ la cee daan ay kii. waaw loolu sëñ bi. waaw loolu métti na loolu vraiment métti na. am naa fi sama benn waay boo xam ne moom tubaab la fi mu toll tey juróomi ati kaso lay tëdd. te ndaw si mu tàggalikoon léegi ba mu teqaliko moom dañ koo tere ne ko léegi na nga ko daan nangami mètre. waaw. daanaka tey maanaam bu taxawoon tey ni ma ko mën a waxee rek bu taxawoon tey ci jumaay Tuubaa ji yow yaa nga taxawee ca kër sa ñëpp laat ko wala lu weesu kër si Sadio. distance nga koy jox nga xam ne doo ko jege fenn. loolu day na waar. léegi ndaw si da ko siyeen donc mu téléphoné police ne mi ngi nii jege na ma ñu ñëw ba ñu ñëwee lañ ko dal jël directement kaso la def. juróomi ati kaso fi mu toll tëdd na ñaar fi mu toll li ko dese xam naa waa tuuti ay ñetti at moo ko war desi. loolu métti na de. amoon naa fi sama benn jarbaat boo xamante ne sama rakk bi topp ci man mooy denc magam. fii la nekkoon ba attaquante fekk benn xal bu tubaab bi tam waaye lu mel noonu itam moo ko arrivé ba mu demee ba jot ak ndaw si ba ñu teqali ko mu dëkk ko dañ ne ko waxuma la kii waaye dëkk bi sax da koy génn beneen dëkk ngay nekk.
te amoon na këram ba mu demee ba nga xamante ne comme moom këram te du mënta fanaan biti mu ñëw roof caabi ji ticc tubaab yi gis ko daal di woote gendarmerie ñuy jot ko juróomi ati kaso lañ ko téye fii ba pare yóbbu ko Sénégal yóbbu ko Sénégal ba daaw jég mu ne fa affaire yi kii ko ba daaw jég la mujj wàccu liggéey bàyyi la fi doom joxe dafa daan fukki at ak ñaar te loolu lépp nag liñ dooleel gi ñu dooleel jigéen ak xale yi rek moom moo ko def léegi nag moom suñ réew yi nga xam ne amee na Sénégal nga xam ne moom dugg ci ñoom la ñuy fa fay ñi ñoom wala ñu waxoon ne moom iblis bu rombee ña ca baal baak ca baar bi ñooñu taxuñu koo jóg ña ci jàkk-jàkk tax waaw dëgg la waaw ñooñu moom mooy loolu waaw xam naa ñu gàttal yem foofu rek jërëjëf sëñ Dame jërëjëf ñu ngi lay siyaare baax a baax di la siyaare bu baax rek ma Seydina lu bari